mais dañu jublu li nga xamante ni mooy élection présidentielle président Macky Sall joxoñ Amadou Ba le choix de Amadou Ba la da ciy wax. jërëjëf El Hadj bi may nekk maire politique gu ma woon mais léegi nag damay politique. commencé nga. damay politique parce que politique lu noble la. nee naa boo ci nekkee ba gis ni ngay dimbalee ay nit génn leen ci ay situation si ngay xam ni lu noble la. yàlla boole ma ak le président Macky Sall xëy na ñëwuñu trop. mais yàlla dafa dogal sama diggante ak moom fu mu tàmbalee mooy man ba may ñëw ministère de l'intérieur ñoo fay affecté boobu moom moo nekk en fait moom moo ma fa fekk parce que man ba ma ñëwee ci ministère des collectivités territoriales lañ ma yóbbu Thiaw Cissé Doucouré moo fa newoon ma nekk DCL nekk fa chef de division après ñu boole ñaari ministères yi moom mu ñëw nekk ministre de l'intérieur nekk sama ministre. am na ay discours yoo xam ni bu ko daan bu amoon cérémonie man maa koy bind. moom Macky Sall boobu nekkagul boobu mi ngi nekk ministre de l'intérieur. man ma nekk direction des collectivités locales moo xam léegi mi nekk direction des collectivités territoriales. ak sama benn xarit bu ñuy wax Adama Bayra Sène Ndiaye ñoo bokkoon bureau. mais li ñu daan fanwee Macky mooy boo ko bindalee discours toog ñaari fan di bind discours. bu ñu ko joxee ci salle bi le temps que ñeneen ñi di wax mu koy lire di ko corriger su ko waxaatee day mel daf ko bindaat. ñun ñuy wax si en tant que administrateur civil kii day ingénieur la waaye am na loxo bu set kii mën na nekk ëllëg. boobu nag ñun ñu ngi doon gis premier ministre naan kii war na mën a doon premier ministre Sénégal. foofu la suñu diggante commencé ba boobu bi mu nekkee ministre de l'intérieur mois d'avril bi may dem commandement territorial di dem Fatick moom moo ma yóbbu Fatick. moom Macky Sall boobu nag xëy na hasard la xëy na du hasard waaye en tout cas li ñu ma naxee woon ni ma moo tax ñu yóbbu la Fatick parce que poste yi disponible woon boobu Diourbel la woon Fatick Louga ak Saint-Louis. ñun ñu fa nekkoon ñëpp. kuy tànn Fatick ngay mujjee tànn ndax boobu Fatick développement bi demewul noonu mais man dama gëmoon yàlla ci côté boobu bi ñu ñëwee ni ma le ministre de l'intérieur kat day le meilleur d'entre vous maanaam ki ñu gën a am yaakaar ci yéen nañ ko yóbbul Fatick yow la kon yow la ñuy yóbbu Fatick loolu lañ ma naxee woon yóbbu ma Fatick ma dem Fatick mais sant yàlla def aussi diggante bi ma demee Fatick si laa takk soxna te bi may takk soxna boobu xaw ma ni sax soxna Macky Sall ak sama soxna bokk nañu dara ma ko takkee laa soog a xam ni ay cousin la ñoom ñaar ay cousine lañu ay xarit lañu et cetera foofu la relation yi demee ba nekk ay relation famille moo tax ma ne politique ma woon parce que man Macky Sall maa ko jël def ko bi muy nekk président moom Macky dafa fekk ma war ko fay bor parce que Fatick ba ma fa defee 1 an mouvement am la ma woo téléphone ni ma dafa mouvement comme Kumba mi ngi fii si sama soxna mi ngi fii sama cabinet dafa mel dafa bëgg nga ñëw Dakar est-ce que yow bëgg nga ñëw Dakar ma ne ko waaw moom da nga bëgg a daw Fatick ma ne ko déedéet mu laaj ma AA bi ki fi nekk man ko noonu maa ko njëkk a génn mun ma kon ñëwal Dakar ñu def la adjoint au gouverneur chargé des affaires administratives yëkkatiwul lu bari di ma jox de waaye li ma am ci li ma réalisé en tant que fonctionnaire ak wërsëg fu mu ubbeekoo foofu la ci biir Ndakaaru kon moom bi muy nekk président de la République moom Macky Sall bi muy ñëw di nekk président de la République fekk man def naa 4 ans adjoint gouverneur Fatick ci diggante boobu ma nekk adjoint gouverneur nekk président conseil régional de Dakar parce que boobu dañu am problème seen biir jubóowuñu Abdoulaye Wade def ko délégation spéciale jëlaat ko dénk ma ko fu ne ma tukki fa si àdduna si diggante boobu si laa sanc fii ci Tivaouane sanc ci Ndakaaru kon Macky Sall defal na ma teraanga avant muy nekk président de la République bi mu nekkee président li tax ma ne politique ma mooy mënuma woon a sax di def ay analyse naan li mu def baax na li mu def ba daan naa ko def nag di ko wax ak moom ci anam bi ma ko waree wax ak moom mais daaw ma jël position bu contraire bu Macky Sall parce que loolu moo nekk suñu diggante yàlla di def ñuy dem di dem bi mu fi nekkee ba tey it mi ngi may dénk ay responsabilité caisse de sécurité sociale IPRES ba tey jii ma nekk SNHLM mu war fi jóge man ma bokkoon je le dis et très fièrement ci ñu bëggoon mu def 3e mandat ndax dama gis li mu réalisé ci biir Sénégal nga El Hadj xëy na de wax ji mën na bari mais ku tëdd sa biir nekk analyser xam lan mooy état xam lan mooy budget état xam pays bu mel ni Sénégal lan mooy ay possibilités am ak li Macky Sall réussir man dama bokk ci ñu doon wax ni limitation de mandat sax d'accord ma ci xëy na tubaab yi ñoo ñuy indil ay affaire naan limitation des mandats démocratie mais tant que pour man nit ki mi ngi mën di def loo xamante ni nii nit ñi ngi siy teg seen bët que ni kii mi ngi jëmale réew mi kanam pour man war nañ ko may chance am mu continuer mais argument seulement parce que def na ñaari mandat dafa war a dem man jusqu'à présent bien que la constitution nag lu mu wax moom dañ koy appliquer mais bu doon sama wàllu bopp loolu du am ay la yéwén tey war na dem tànn na nee naa leen Macky Sall tànnul ndaxte nit booy dem loolu c'est humain
foo jóge am fa teraanga am fa responsabilité boo sañoon sa dooma lay remplacer. dëgg la bu dul sa doom nga xool ku la gën a jege. loolu mooy tànn. mooy maa ngi fiy jógee diw mi moo may remplacer moo may doon wante moom bi mu fiy jógee am na ñu bari ñu ko jege ñoo xamante ni xëy na tey jii suñu leen tànnoon dinañ ni xëy na yelloo nañ ko mais dafa ubbi yëf yi. xool Abdoulaye Daouda xool Amadou Ba xool Aly Ngouille Ndiaye xool ñeneen ak ñeneen ñu xool ay critères yu baree bari ñu ni Amadou Ba bii tey moo ëpp chance su nekk président de la République gagné. mais aussi moo ëpp chance li Macky Sall tàmbali nga xamante ni tey jii jëlee na réew mi fu soree sori yóbbu ko feneen foo xamante ni moo gën fuuf soo demee ci àll bi la fa PUDC def Puma ci frontières yi ak Promoville ci dëkk yu xaw a mag yi ak les projets sectoriels ak li nga xamante ni ay infrastructure ci Dakar yoo xam ne Europe lañ ko doon gis ñu ko fiy gis ak pont yi nga xam ne sonaloon nañu traversée bi ci Gambie ci Rosso et cetera tey jii président de la République loolu yëpp réalisé na ko mais nag ki nga xamante ni moo tax. moo fekkee loolu yëpp fekk PSE bi bañ koy bind mais également PSE bi biñ koy réajuster et tout Amadou Ba la yàlla jox ko trajectoire boo xam ni lim ko dénk si ay ministères gannaaw bi mu nekkee directeur général impôts et domaines mais nekk également ministre des affaires étrangères ministre de l'économie et des finances mooy yàlla daf ko tracer yoon boo xamante nii suñ la soo ci tegee président de la République day yomb ci yow pour nga doxal mais aussi ay qualité boppam. nit ku dal la am na ñu naan Amadou dafa xaw a froid dafa ma leen non président de la République. parce que loolu bari na ñu koy wax naan dafa froid. président de la République il faut nga am tuuti froideur. président de la République froideur boobu mooy tax boo demee tey ba war a décider doo xalaat ni ki doom la wala jarbaat la froideur boobu mooy tax nga teg état sa kanam doxal état Amadou nag pratiqué naa ko. parce que comme je dis nekkoon naa adjoint gouverneur ñeenti at mu nekk directeur des domaines waaye surtout bi ma nekkee IPRES je pense que régulièrement daan nañ gisee parce que soo nekkee directeur général IPRES dina ba am yu bari yooyu seq ak le ministre de l'économie et des finances foofu la ñu miinante yaa ngi gis benn bande buy daw ci internet bi bu muy apprécier loo xamante ni boobu xalaatuñ ñi sax dina doon candidat parce que maa ngi moom ñu ngi daje woon si kër Aïda Mbodj muy wax kii ku xarañ la ku yaru la et cetera et cetera donc choix boobu yomb na ci man ma accepté ko muy Amadou Ba et que maa ngi ciy def lépp lu ma mën pour que moom mu fal man aw ma ci calcul du ma ne rek parce que président moo ko tànn rek déedéet parce que aussi li président tànn méngoo na ak li ma yaakaar ni mën na gagné ak li ma yaakaar ni mën na yore réew mi moo tax soo ko seetloo waxuma rek Tivaouane mais fi nga xamante ni fi laa dëkk muy commune bi ak département bi amatuma ci dootuma ci toog démb rek maa ngi jógee Pambal di def lu mel noonu waxtaan ak ña fa ne tous les responsables les jeunes les femmes jàppale leen ci ay financement jàppale leen ci ay équipement te noonu lañ ko defee woon Thilmakha noonu lañ ko defee Pire Gouray noonu lañ ko fas yéene defee ci département Tivaouane